soxna si nag doom une dame de valeur pétrie de qualité doon koo xamante ni nee naa la kii plus social que soxna Aïda n'existe plus donc kooku état da ko war a jàppale pouvoir da ko war a jàppale opposition da ko war a jàppale organisation internationaux yi dañ ko war a jàppale ndax lii mu woote yombul nag soxna Aïda ñëppay ñëw ci moom muy ndaw muy mag muy góor muy jigéen waaye nag cette fois-ci mu focus ci jigéen ñi te soxna moom ku defar jigéen defar nga àddina donc soxna si gàcce ngaalama chapeau à elle li may wax ni tey je suis trop fier d'elle ndax ku yàlla baaxal la day sama xarit soppal ma boppam ngir Serigne Saliou soxna Aïda ñëpp a ko sopp ñëpp la bëgg werekaani Serigne Saliou yëpp la bëgg waaye man Pam bu mi dama am cër ci moom tey li ma wax ca woyoo rek maa mii nii loxo ba nu ma waaye tee ma xam ko moom Serigne bi la ma jàppee ko macha allah. alors aussi comme ni nga ko waxee nga nekk meilleur centre religieux te loolu lan lay def ci yow. li muy def ci man ce n'est qu'une source de motivation li ñu naan c'est le début du commencement ay ndaw lañ gannaaw ba ñu jàngee ba am sunu licence en communication dans le cadre général Serigne bi def ñu di ay weere kaanam ren nag mu dogal modestie à part mu def ñu nominé ñu meilleur centre religieux de l'année loolu motivation rek lay doon ci ñun ndax ñun ñi ko doon jongante kenn ku ko ci jëloon rek mérito nga ko ndax ñun ñëpp benn lañ ñoo bokk dénominateur commun mu yonent bi alayhi salaatu wasalaam donc nag liggéey la boo xamante ni ñun ñëpp daf ñuy gën a motiver depuis lors nag biñ ma ko décerné ba léegi lu ma doon def benn def naa ko fukk ndax li ma naan yonent bi ku ko diir jam ko amel naa la way alayhi salaatu wasalaam ci yonent bi laa ko dooree donc képp kuy jëwriñam man Pam bu rek dugg naa ci yow woy yu ma génne ci gàmm gi sëñ Babacar laa ko way te man lu ma am Serigne Saliou bi ma fa jógee Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam moom laa way ci appel bi woy soxna Jaara ci Poroxaan ji woy sëñ Fallou ci Kazu Rajab bi woy borom daaru barki dem moo Njaay maa ngi nii jëm ci Cheikh Massamba ku ne xam ne ni le 20 mooy ga màggal gi sëtam yëpp dajaloo nag woo ma ne dañoo bëgg nga woyal ñu sëñ Massamba bu ma jógee fii studio laa jëm waaye koo xamul noo koy def nim la defa tax suñu yaay ji mënuñu ko boycotté lu ñu xewle moo cay njëkk moo cay mujj kon bisam bii ñun ñoo ciy njëkk ñoo ciy mujj ba keroog mu nu yeewu donc. alors comme ni nga ko waxee nga nekk Pam bu mu sëñ Saliou ñëw seet sa yaay mu nekk soxna Aïda sëñ Saliou lan ngay may sa soppe yu tuuti rek. xam ca moom damay gënal xam la ëpp ca moom man li ma ci xam bu yokkoo mbaa du ma soli sa gar di wër man li ma ci xam bu yokkoo mbaa sama sang ba bu la woonee ca moom te waajalu la nga defi ay faw nga jëfalu romb xelit mujj gaañi nan la wérul man li ma ci xam bu yokkoo mbaa wax leen ko ku yenu lu diis foo mën a jaar soppi saw doxin aw doxin bala taaro faw mu doon lu naturel ci yow aw doxin la taaro faw mu Serigne Touba ku mu dimbali ba xamal la ci jëmam ji doo ko wute te Mbàkke Balla moo gën a neex lem bilaay ay ku ko xas ñam xam ni ki lee dàq lépp kenn du ko weccoog leneen. loolu leer na jërëjëf. ku fegal ba dëppi ndabam ba fi kuy tal bëru si ndawal fooy añee njum te gënul rëy ku jëfe lile rawatina toog di xaarub añ koy fooy waaw sant ku fegal ba dëppi ndabam ba fi kuy tal bëru si ndawal fooy añee njum te gënul rëy ku jëfe lile rawatina toog di xaarub añ koy fooy mani ki ñaak suurul bu ñeetee du ko taxaree gi yaaw waaw wala waay goreel waay mani to doylo waay ku goreewul wal du fasal may way da koy xumto mer ay daangi neewe niye waay waaw gore nga mani to doylo nga waaw
waaw sàkku win bi dana xañe aw ami dir ko jam ko fa mu feeñe man fii la feeñe yow fii la feeñe Serigne Saliou fii la feeñe fii la feeñe man fii la feeñe wax nga fii la feeñe waaw wallaay ba mu ñëwee la ni damay yeesal yoon wi yees la woon wees na bilay la woon wees na waaw aw ñam balaa safe fekk fa aw xiin wu tar xifal naa ma bilay xifal naa ma waaw jamono bu dee dox dangay dox jéem ànd ak moom nekkal aaju bilay nekkal aaju waaw taataan nawet la gan aw naaj di fal di weer ngir am ndam ngir am ndam wallaay Serigne Saliou moo aye kuy xaar mu fegal nga añ dootoo soor wax leen ko ca kaw ni dootoo soor yow ni dootoo soor waaw wallaay way sa waaja moo aye kuy xaar mu fegal nga añ dootoo soor waay ni dootoo soor man ni dootoo soor yow ni dootoo soor waaw wallaay man ki ma doon seet ba ma ko gisee laa noppaloo man ki ma doon seet ba ma ko gisee laa ay daa ngi ni ñun ki nu doon seet ba ñu ko gisee laa noppaloo man ki ma doon seet ba ma ko gisee laa noppaloo wax ci kaddu gi di jéggulu ci jël gi nu ko jël day wane ni rek noonu nga toll ci ñun yow sa bis kenn waru cee passé inaperçu ñëw ba dem te gisuñu la sa bis ku xam li mu sekk ak yow warut a doxee noonu man Pape Mboup mu Serigne Saliou nag la ma waxoon ca woy wa rek ni ku yenn lu diis foo mën a jaar soppi saw doxin aw doxin balaa taaru faw mu doon lu naturel ci yow gis nga lu naturelul baaxul te sa doxin wii dafa naturel tubaab da koy wax on n'est pas leader mais on le devient leadership bi ngay doxee loo incarné la ci yow loo xamante ni mën naa ni sax ki nga àndal muy Serigne Saliou ki nu àndal pour ñu généraliser kooku kenn du ànd ak moom te doo doon ko universel kenn du ànd ak moom di tënk say mbir kenn du ànd ak moom doo doon ko social sànq wax naa ko bi ma génnee sànq ci presse bi ma ni kii plus social que soxna Aïda n'existe plus ku la gën a social gisuma ko loolu nag je parle en connaissance de cause social bi ci dàq mooy social sans discrimination te loolu ngay def amul xejj amul seen wax nga ko sànq nee nga bi ngay tàmbali social du loo mën nit kat lu man def ko bàyyi ba man def neex na de waaye ci bi ngay tële ngay jéem di ko def de façon progressive mu ànd ak engagement ànd ak détermination ànd ak constance looloo jafe te sunu yaay ji je touche du bois loolu lu nekk la ci yow li ñuy doon ndaw ay ambassadeur u Serigne Saliou la nga nangul ñu ko nag te xamal ñu ko wax naa ko ca wayoo maa mii nii loxo ba nu ma waay téye ma xam ko ba ku ma cof mbaa ku jéem di ma tuutal maraar ba ku ma nëbbatu ma réer la foo ma yem loo ma xaaj ko ku ma ñëw ci yow na nga ko xam ndax ki ma waajal tuutul mooy Serigne Saliou loolee ne ci ñun lu ko raw moo ne ci yow ba tax na lu mel nii su xewee faw ku xool di nga ci gis Pape Mboup mu Serigne Saliou ñu ngi ñaan yàlla na la yàlla dooleel yàlla na la yàlla kàttanal ci barke bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam barke bi Serigne Saliou yow ñëpp la war a teg loxo ku man dara war na la teg loxo mooy gouvernement bi moo ci jiitu di lancer appel ki nga xamante ni mooy soxna Marème Faye Sall ndax su ma waxee soxna si rek wax naa président de la république ndax li nga woote ku defar jigéen defar nga àddina te sa social bii lu yàgg la ci yow bonne volonté yi dañ cee war a dugal seen loxo les organisations internationaux dañ cee war a dugal seen loxo parce que social bi ngay def dafa jéggi frontière kon ñoo ngi ñaan ci barkeb Serigne Saliou yàlla na la Serigne Saliou taxaw dooleel la kàttanal la ba yëf yi àgg fu raw fi nu ko yaakaar te day am ndam ndax Serigne Saliou nag ku ànd ak moom ndam rek ngay def doo doonub ragal doo doonub yaafuus doo doon koo xamante loo am yemale ko ci yow yàlla na la sunu sang bi taxaw man Pape Mboup de xamal ni loo woote maa ngi ci biir barki Serigne Saliou Mbacké ndax ki nga xamante ni mooy Serigne Saliou mooy suñu dénominateur commun kooku man koo xamante ni buñ la lambee daj Serigne Saliou buñ gëstoo gis ma ci sa wet risque de ne pas être trop bavard je m'en limite là pour l'instant yàlla na jàmm yàgg ci barkeb Serigne Saliou jërë ngay jëf